dal leen ak jàmm ci seen site internet bi di info 228 TV Sénégal seen bi leen jox xibaar yu wér te wóor dañu koy door rek mbir mu doy waar moo xam ne daal dinay xew tey jii fële ca Ngor moom nag tey jii le 8 mai atum 2025 fële ca Ngor benn immeuble boo xam ne daa jékki-jékki rek daal di rës mu nekk loo xam ne lu doy waar la fees na loolu ci internet yi maanaam ñu bari ñu ngi ci yéeg di ci yàbbi ci vidéo bu ni mel maanaam ab immeuble boo xam ne daa jékki-jékki rek daal di màbb maanaam daal di rës fële ca Ngor muy lekk lu doy waar loo xam ne vidéo bu tasaaroo la fii ci Sénégal ci rawatina ci internet yi kon mbokk yi mbir mu doy waar mu xew na fële ca Ngor immeuble boo xam ne dafa jékki-jékki rek daal di xës ñi ngeen di jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi wér te wóor